yëkkati nag ay kàddu yoo xam ne ni nga ko waxee Serigne Saliou waaye sunu jàmbaar ju màgg ji nga xam ne moo ñu dëddu barki démb muy Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Salih Mbacké doonoon muhallim doonoon góor yàlla nekkoon it nit ku ñëpp yaakaaroon ci xam-xamam ci ay jëfam ci ay waxinam léppam mbirum Serigne Touba la woon maanaam daal sëñ Moustapha Hakim la woon yeggoon na foo xam ne ci taalibe yi dañ ko dund Serigne Touba goo xam ci moom lañ ko doon nàmpatale man de damay wax ne ginnaaw bi mu fi jógee bañ denc ko keroog bañ koy denc maa ngi ci biir barab ba tiim ko lépp ma di ko fekke ba mu jeex waaye ba ma fa jógee ci guddi gi ba mu am ñetti guddi am na lu ma yëgaat ci sama bopp loo xam ne ci moom laa ko dolli ko ci sama digg ak Serigne Touba muy bëgg gu ma wóor ne ku bëggoon Serigne Touba la ku bëggoon sagu bi yoon wi la tey kenn du yëpp Serigne Touba jaarale ko ci moom bari na lu baree bari loo xam daanaaw ci biir yoon wi nit dana koy def waaye da nga ko ci bàyyi xel rawatina ñi nekk ci biti ku doyloo woon Serigne Touba la ku bëggoon Serigne Touba la ku wóolu woon Serigne Touba la ku yaakaaroon Serigne Touba la léppam Serigne Touba la te mënoo koo jaay dara ci àddina mu saf ko lu Serigne Touba saa yu ngeen toogee di waxtaan wi Serigne Touba la may mujj a toog ak moom sëñ Abbas ba mii laa àndal keroog yàggul dara jataay bu xamiti lañ fa toog lépp Serigne Touba lay wax ba ma fay jógee rek nga xam ni ko day mel ni daa doon na woon Serigne Saliou ci lépp ba ma dikkee rek kaf jaag reeje la ma njëkk a tooñ rek mooy koor gi day togg yi nga daan togg indiwoo ko te xam na ne sax indi naa ko waaye da ko caaju ma ne ko déet indi naa ko mënuma indiwoo ko ñu werante mu daa ma ne kon de xanaa bu subaa ma def ko mënuma déedéet bàyyil ba weeru koor wi jotaat nga defar ko indil ma ko nga xam ne lii nii dama ko waxee ci ko tey jii laa ko togg yónnee ko Sëñ Abdou Lahad ngir lam na ma woon na bu koor gaa ngi indil ma ko kon aw ma sañ-sañ ci bañ koo yóbbu te fas yéene di na ma ko daan joxe rek diir ba fi Sëñ Saliou jógee ba léegi mës a dakk muy woy ndax ñor gam ko ñor mooy bañ demee rek jataay ba lañ kilifa yu bare fa waaye la ma doon toggal ci koor gi rek loolaa ko ñor bi ma koy mujjee jox keroog ab si jaadal ma la jox kaamilu alxuraan la ma yónnee sëñ jilim sëñ Modou sëñ Seexu sax la ko jox mu indil ma ko ab si jaada ab nuuru daare ni ab kaamil ak kurus ne ma dama deel jàng alxuraan tey sikkar turu yàlla léegi kon kooku maa ku topp ci ginnaawam rek roy waay nga war a doon muy koo xam ne képp ku jaxasoog moom rek maanaam da nga bëgg Sëñ Tuubaa da nga naw Sëñ Tuubaa nga xam ne it liggéey na ci yoonu murid lu am solo Cheikh Moussa doylu gi ak liggéey gi mooy ñaar fukki forage juróom-ñett yi ngay dégg ci Touba am na ci boo xam moo ko moom Abdou Diouf bu masaa ñëw ci Sëñ Abdou Lahad ba gane ko bay dellu da koy booleeg sëñ Moustapha ne ko gunge ko sëñ Moustapha ànd ak moom ci benn oto toog ci kanam oto bi bañ yegg pale lu mat ñeenti yoon yoo xam ne saa yu dikkee Abdou Diouf da koy jox xaalis mu delloo ko def ëmma ci ndigal yoonu mujj wax xaalis bu bari la takk def ko ci malet jox ko sëñ Moustapha daa jël loxoom teg ci ne ko bàyyil bu ma am ci ndigal du Sëñ Abdou Lahad bàyyi fa xaalis ba Abdou Diouf dikkaatee Sëñ Abdou Lahad nag ne ko man nag sëñ Moustapha jaaxal na ma ndax ba saa yu ma boolee moom lu mat ñeenti yoon saa yu ma ko joxee du ko nangoo jël moom Sëñ Abdou Lahad ne ko bu doon milliard du ko laal ndax ngorom ak honneur Sëñ Tuubaa gënal lu manam Abdou ne ko man ne ko kon lu ma ko war a defal wax ko Sëñ Abdou Lahad ne ko xanaa ngay dox ak moom ba dajeeg bëgg-bëggam mu ne ko kon forage yi may kilifa yi diine yi dama ko ci bëgg may benn ndax nañ bàyyam daa yor ay daara Sëñ Abdou Lahad ne ko waaw loolu de mën naa am dana ko neex Abdou Diouf àndaat ak moom bañ dem ba ci palais mu ne ko dama lay jox benn forage nga jox ko sa waajur mu xool daar yi fu mu ko ci bëgg mu def ko ne ko loolu laa bëggoon jox la ko mu ne ko waaw loolu de moom lu askan wi bokk la mën naa koo jël waaye da ngay bàyyi ma waxtaan ci ak Sëñ Abdou Lahad ba noppi ba mu dikkee wax ko Sëñ Abdou Lahad Sëñ Abdou Lahad dana ko mën nga koo jël defal ko Sëñ Saliou ci daar yi mu ne ko te loolu ci sa xalaat mu ne ko waaw mu ne ko man nag bokkuma ak yow xalaat Sëñ Abdou Lahad ne ko luy sa xalaat mu ne ko daf ma koo jox ngir tiituru Sëñ Tuubaa joxuma ko ngir Sëñ Saliou kon li gën nga def kaat ko ci dëkk bi taalibe Sëñ Tuubaa yi di ko jariñoo Sëñ Saliou bëggee forage na ko wuti Sëñ Abdou Lahad fi mu soonoon dana tekk ju xool ko ne ko Moustapha yaa di si gor
yaa bëgg sëñ Tuubaa yaa wóolu sëñ Tuubaa. allahu akbar. forage boo ko de ñaar ko juróom ci óolu sëñ Tuubaa ak bëgg sëñ Tuubaa ak doyloogum sëñ Tuubaa loolu yaakaar naa fa la wóolu sëñ Tuubaa mën a yem. waaw nga xool jumaa yi Tuubaa ji lim ci dag bi ko si isaar yi joxe ak bëgg gi nga xam ne diiru liggéey bi waxtu tàkkusaan mu ne yaa ngi ko fekk ci wetu jumaa ji mu teg cafetière café ku romb mu ne la kaay naan ngir di lijjanti jumaa ji ak di ko ñor xel comme ji ñii xam nañ li may wax ba mu yëlebee loxoom ci xel comme ji ak génn ci feeñ na ci bu baax a baax ba ci matériel yi ñu doon jëfandikoo ci daara ji di ko liggéey muy tracteurs yi ñuy béye ba tey jii boo demee dañ naan la taarix la fa tracteurs yi sëñ Moussa jëndoon indi ko ci daara ji mboolem tracteurs yi fa mas a dikk moo ci gën bañ fa jógee yi fa dikkaat yëpp du ma ne baaxut waaye boo indi woon te juróom fukki tracteurs benn bu mu jënd gën leen parce que lu ko waral mooy wutu ci procès wutu ci xaalis wutu ci dara ji wutu ci leen moom ngërëmal sëñ Tuubaa da ci doon wut dégg nga wax ji kon sëñ Moussa yo umma islamique bépp ko ñàkk yoonu murid bépp ko ñàkk xam nga ko dem ba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi fi nekkal sëñ Tuubaa nga xam ne ki lu nekk gis na ko lu ne yëg na ko moo taxawu sëñ Mourtada Xaadimu Rasuul sëñ Saliou taxawu sëñ Saliou mu def loolu wax nan ma ne ku fa nekk nee na ma biñ ne ko sëñ Moussa keroog moo ci sëñ Moussa lañ mës a gisee ronk ñu sëñ Mountakha bu wadd ci nit ñu kon foofu am na fu mu ko tolloon ndax biñ ko waxee sëñ Moussa xam na ne moom sëñ Mountakha xam na ne yoon wi ñàkk na kenn bu dëgër kon nan ko ñaanal yàlla suñu borom dolli koog leer allahu dolli ko booleeg waajuram yëf mënale ko maamam ji Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tey rafet nañ ci njort ndax boo gisee mujjëm rek li mu wax fi ne coow yi bari na ci ni mu demee yëpp waaye li ko yóbbu du lenn sëñ Moussa li mu wax rek tànn naa sëñ Tuubaa daal moo ma tànnal ne ma médecin yii du ñooy ki lay faj alxuraan ak xasida lu ma sëñ bi tànnal doyloo naa ko lii la defoon ci biram leneen lu la waay wax nag wérul macha allah waa kay kon bu ko defee sëñ Moussa moom maanaam waxtaan ci sëñ Moussa rek nekk ci moom rek ci njàmbaaram rek doy na lépp boo gisee waxam ji mujj ji rek maa ngi seetaan vidéo boo xam sëñ Ahmadou Muxtaar dafa wax ne maanaam képp ku may jàpp sëñ Tuubaa laa lay jàpp ku may téye sëñ Tuubaa lay téye ba ci sëñ Saliou mii sama way jur sëñ Tuubaa laa ko jàpp te mooy wér ku dul Sëriñ Tuubaa rek ku dul Sëriñ Tuubaa manees na daa muñ sëñ bi rek leen mënta muñ lu waaye mën a am lu mën a doon te du Sëriñ Tuubaa safut xam dëgg sëriñ bi nag faaw nga teg ko fa ko njabootam gi tegoon ci ngay doog a mën a xamee Sëriñ Tuubaa kon Cheikh Moussa yàlla na ko sunu borom boo ko xool sax dafay mel ni doyloo gi mu doyloo woon yàlla doyloo ko Sëriñ Tuubaa moo tax ba sonalul kenn tiimu ko du ci sonn nañ yóbbu béréb sàngam nañ def nangam di ko sonal lépp daal moom daa bàyyi boom yàlla jëfandikoo si coobareem rek mu noppal ñëpp Babacar Sarr mi ko mujj a teg bët nga xam moo nu mujj waxal tax la fan ba mu waxee moom ak bi mu fi jógee matul ñaari waxtu kon loolu moom kii maanuk yàlla la waaw moom mbiram dafa leer daal nga xam ne guddi googa xëy na ñàkkul lu mu yëg waaye njàngum xasida yi yittewoo Sëriñ Tuubaa moo tax keroog mu ubbi ca guddi ga waaw nga xam ne moom jàmbaar la woon te nit du xam lu ko metti waaw suñu Moussa moom beneen mbir kii maan la daal ci kii maan yi yàlla macha allah ayaati min hayatillah jërëjëf